asalaamaaleykum mbokk yi ñi ngi amati mbégte jàkkaarloog yéen fas yéene leen jox seen xibaar météo mujj nañoo nemmeeku comme ni leen ko doon waxee démb taw ci boori sud est réew mi ay taw yu xaw a am doole sax ndax ci yenn ci gox yi jot nañoo nemmeeku ay taw ndox yoo xam ni toll nañ ci ñeent fukki millimètres waaye ci dëkk bu ñu naan Duggee sax nemmeeku nañ fa juróom-ñetti fukki millimètres muy firndeel taw ndox mu bëri boo xam ne jot naa wàcc ci goxu sud est réew mi laa tuuti boori bët Saalum ci noonee nag taw yooyu noonu nar a wëy incha allah guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar ci boori bët Saalumu réew mi laalaale tuuti tamit boori Sine Saalum jëm ba boori Kaffrine ak incha allah ëllëg ci digg bëccëg tàngoor goo xam ne dinañ ko gën a nemmeeku ci boori bët gànnaaru réew mi. animation satellite bi mbokk yi tey dañuy won asamaan soo xam ne dina xaw a bëri niir tuuti ci guddib tey ji incha allah ak niir yoo xam ne dinañu gën a takku ci boori bët Saalumu réew mi te ci noonee tamit niir yooyu dinañ fa joxe taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu ci bët Saalumu réew mi laal tuuti boori Tambacounda ak Bakel lii des ci réew mi nag dinañu am ay niir yoo xam ne dinañ fa xaw a desandi niir yu takku ci guddib tey ji incha allah jëm ba ëllëg ci fajar guddi gi comme ni ma leen ko doon waxee asamaan soo xam ne dina am niir yoo xam ne dinañu joxe taw yu ànd ak dënnu ci bët Saalumu réew mi yëpp laal tamit Tambacounda waaye yéeg sax ba boori Bakel te bu ñu xoolee boori Kaffrine jàpp Fatick ak Kaolack dinañ fa nemmeeku taw ci guddib tey ji taw yoo xam ni dinañ fa xaw a bëri tuuti te ci noonee nag li des ci réew mi comme ni ngeen koy gisee asamaan soo xam ni dina am niir lañ fay nemmeeku ci guddib tey ji tàngoor gi tamit ci wàllum ci guddi gi incha allah dina desandi ci boori Matam comme ni ñu ko doon faral di gisee fan yi passé ak ñaari fukki degré ak juróom-ñeent yu ñu fay xaarandi bu dul loolu dinañ xool ci digg réew mi température yi dinañu toll ci diggante ñaari fukki degré ak ñett comme ni ñu koy gisee ca Louga jëm ba ñaari fukki degré ak juróom ca Diourbel Fatick ak Kaffrine jaaraale ci ñaari fukki degré ak ñeent comme ni ñu ko amee ca Ndakaaru amaat ko ca bët gànnaar réew mi ca Saint-Louis ak Podor bu ñu xoolee ëllëg incha allah mbokk yi dinañu nemmeeku tàngoor ci boori digg réew mi ak ci bët gànnaar réew mi laal tuuti boori Matam tàngoor goo xam ni li koy firndeel mooy température yu kawe yi ñu fa nar a am incha allah ak ay température yu nar a toll ci ñeent fukki degré comme ni ñu koy gisee ca Linguère waaye dinañu am sax ñeent fukki degré ak ñaar ca Podor ca Matam amaat ko incha allah ca Diourbel te Kaffrine nar a jël raw gàddu gi incha allah ëllëg ci digg bëccëg ak température buy toll ci ñeent fukki degré ak ñett bu ñu xoolee li des ci digg réew mi ay température fanweeri degré ak juróom la ñuy am ca Thiès ak Louga waaye dinañu am tamit fanweeri degré ak juróom ca Sédhiou am fanweeri degré ak juróom ñett fële ca Fatick ak Kaolack bu ñu xoolee boori bët Saalumu réew mi dinañu wax sax gox yi nga xam ni ñoo jege géej gi tàngoor gi dina fa desee tar tuuti ak ay température yoo xam ne dinañu toll ci fanweeri degré ak ñett comme fële ca Saint-Louis amaat ko incha allah ca Ziguinchor mais dinañu gis tamit sax Ndakaaru ak Mbuur am ku ci nekk fanweeri degré ak benn muy tàngoor muy température yoo xam ne ñoo nar a gën a néew incha allah ëllëg ci digg bëccëg te ñu nar koo amee ci sow réew mi mbokk yi jàppaleen ni tamit am na xibaar bu yees boo xam ni ANACIM jot na ko génnee jëm ci wàllum taw yi nga xam ni dinañ ko nemmeeku incha allah fii léegi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin bi ñu nekk nii muy fii léegi samedi incha allah taw yoo xam ni dinañu gën a laal incha allah boo di bët Saalumu réew mi taw yooyu tamit nag dinañu wasaaroo laale tuuti digg réew mi ak boori penk ci incha allah donc du daleek lu ko dalee guddib tey ji incha allah jëm ba samedi muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin bi ñu nekk nii donc di leen di xamal ni incha allah taw yooyu noonu mën nañoo xaw a gën a am doole ci boori bët Saalumu réew mi waaye ci noonee tamit am nañu yaakaar nemmeeku tew incha allah ci boori digg réew mi laalaale sax boori Ndakaaru ak Thiès fii léegi samedi bi ñu jëm incha allah di looloo ne woon nag xibaar yi leen bëggoon a baaxee te incha allah ëllëg dinañu dellu siwaat ak yéen yeesal leen xibaar googu noonu ñu leen jox ci wàllum taw bi incha allah te fii rek foofu nag ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje incha allah ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam.